Waouh, chers internautes, amis qui suivaient la page du président Ousmane Sonko, ñoo ngi dugg fi nga xamante ni moo di Bakel. Bakel, c'est cette ville extraordinaire qui nous accueille aujourd'hui. Nous sommes aux portes du Fouta. Mi ngi noonu. Mi ngoog titre foncier amu fi mi ngoog ñoo ngi fi nga xamante ni moom moo di Bakel ñoo ngi soog a agsi Bakel fii nii nag boo leen ko gisee Bakel c'est ci 4 kii la bokk ci 4 départements bu Tambacounda la bokk mais Bakel c'est le Fouta fii la ñu agsi instant bii nii war a jàll après dem Ourossogui image yi ku ko gis nga xam ni titre foncier amu fi wàlla. Mingok. On vous montre. Affaire yaa ngi nii nous sommes à Bakel, l'un des 4 départements plutôt. Ousmane Sonko qui prend le drapeau du Sénégal comme un signe, celui qu'il arbore tous les jours. Le vert jaune rouge frappé de l'étoile au milieu du jaune, celui du Sénégal. Ousmane Sonko et la jeunesse de Bakel en symbiose. La population de Bakel est en train de sortir. Regardez ces images, admirez ces images. C'est inédit pour quelqu'un de l'opposition du Sénégal, pour l'opposition du Sénégal depuis 2012. Ousmane Sonko foule les pieds pour la première fois ici dans le département de Bakel. Voyez comment il a été reçu, comment il est en train d'être reçu par ces Sénégalais, par ces milliers de jeunes. On vous montre en devant et en arrière ce qui se passe. C'est extraordinaire. ñoo ngi fi nga xamante ne moo di Bakel bu ñu nee Bakel ñu ni moom mooy 4e département bu région de Tambacounda waaye Bakel mën nañ ne ci Fouta la bokk ndaxte Bakel da di zone boo xamante ni ci Fouta Toro naturel bi la bokk jóge nañ ci bundu bi ñoo ngi dugg Bakel war a jëm fi nga xamante ni moo di Ourossogui, Kanel et Matam. Le rendez-vous à Matam, ça sera avec Ousmane Sonko, avec le maire de Dakar, Borom Dakarou, Barthélémy Diaz. ñoom ñëpp ñu ngi fi Khalifa Sall, Cheikh Tidiane Youm, Déthié Fall, Maïmouna Bousso, Moussa Tine, les leaders de Yewwi Askan Wi. Ils sont là en procession, en caravane, ici à Bakel, dans le cœur même du Sénégal oriental, mais aussi du Fouta. Regardez devant, loin là-bas, devant le drapeau du Sénégal qui flotte pour accueillir le président Ousmane Sonko. Regardez devant, à perte de vue, les gens sont en train de sortir. Nous sommes à Bakel, Bakel de Tambacounda, Tambacounda du Sénégal avec le leader de Yewwi Askan Wi
notamment le président Ousmane Sonko, qui aujourd'hui foule pour la première fois les pieds ici à Bakel, ce département hautement stratégique, ce département porte du Fouta, ce département qui est aujourd'hui en train de vibrer au cœur de Yewwi Askan Wi, qui vibre pour le cœur du Sénégal, qui vibre pour le cœur de Yewwi Askan Wi. Nous sommes dans ça aujourd'hui. Et c'est l'ambiance qui arrive. Bakel est magnifique. Le Sénégal est magnifique. Sonko! Et voici un titre foncier qui se déchire. Un titre foncier qui se déchire. Les casseroles dans le Bakel. Et voici Sonko. Et ce geste encore ici dans le Bakel, ce geste-là, confier son enfant, son bébé à une personne qu'on voit pour la première fois, c'est comme qui dirait on lui confie l'avenir du Sénégal. Ousmane Sonko, l'espoir de la jeunesse, l'avenir de ce pays-là. Et non maman, et non maman.
Admirez cette symbiose. Admirez. Regardez le troisième âge. Regardez. Tous ces moments, la déferlante Yewwi Askan Wi. La déferlante Yewwi Askan Wi. Ici à Bakel avec le président Ousmane Sonko. Et voici Bakel qui chante Bojo Bojo Yes and Baye ñëw na. On parle bien sûr du président Ousmane Sonko ici à Bakel. Bakel de la région de Tambacounda, l'un des 4 départements de la région de Tambacounda, mais aussi Bakel, c'est le Fouta. Et nous sommes ici au cœur du Fouta, avant l'étape de Ourossogui et de Matam. Bientôt, Ousmane Sonko et les leaders de Yewwi Askan Wi accueillis triomphalement ici à Bakel. Bakel, département où c'est pour la première fois que le président Ousmane Sonko pose les pieds ici. Vous avez vu l'enthousiasme, vous avez vu les gens, vous avez vu la joie de ces moments, de ces jeunes filles, de ces jeunes hommes, tous qui chantent à l'unisson et le cœur qui bat pour Ousmane Sonko et l'idéal qu'il représente, le Sénégal de demain, l'avenir du Sénégal, mais aussi et surtout la souveraineté et la dignité retrouvées dans la fonction et dans la nationalité même d'être la nationalité sénégalaise. Saag bi dina ma daan avancé.
non non mi ngi si yow boobu dafa damm voilà damm na dafa damm first Grand yéen ñi nekk ci kanam nag jàppale leen ñu tamit. Grand sa position bi baaxul de est-ce que doo wàcc.
aja joxe leen kër yi ñu partagé di leen fàttali rek ne suñu page bi dañoo dafa recevoir signalement yoo xamante ne moom mooy restreindre un peu la portée de ce live ñu ngi leen di ñaan ngeen mettre les cœurs ngeen gën a partagé waaw loolu da ciy baax ñooñu fi nga xamante ni moo di Bakel Bakel bokk si ñeenti département yi nga xamante ni moom la région bu Tambacounda di compter waaye Bakel itam buñ ko nee rek ñu ni ñoo ngi ci Fuuta daanaka fii nii Bakel mooy nekk suñu première étape boo xamante ni moom mooy tijji caravane bi nga xamante ni moom la leaderu Yewwi Askan Wi def fii nga xamante ni moo di ci Fuuta ñu war a dem fële ca Kanel ñu war a dem fële ca Ourossogui ñu war a dem fële ca Matam donc journée bu gudd lay doon war nañ dem fii ba Matam Ourossogui Kanel foofu itam ñu ngi jot message yi ñu ngi jot message yi ñu ngi jot vidéo yi nit ñaa ngi xaar Yewwi Askan Wi ñi ngi xaar population bi ñi ngi xaar li nga xamante ni moo di caravane bi ñëpp bëgg am seen dëkk bi ñëpp bëgg am seen kër ci seen localité mu di la caravane nationale de Yewwi Askan Wi ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko di fàttali ñoo ngi fii ni nga xamante ni moo di Bakel mi ngi fees dell ak nit boo leen xoolee image yi à perte de vue daanaka ñëpp a génn mag ndaw jigéen góor ñëpp a génn ànd ak ki nga xamante ni ngir accueillir Ousmane Sonko mi ngi noonu jox nañ ko casserole ba waaw ku ni casserole yi Ndakaaru la yem da ngay nax sa bopp fii réew mi tollu fii la Ousmane Sonko waaw mi ngoog kon mi ngoog ku ni casserole yi Ndakaaru la yem da ngay nax sa bopp gëm naa ni jour boobu daanaka Sénégal ñëpp ñoo tëgg casserole ba fi nga xamante ni moo di Bakel waaw Bakel a ngi nii waaw Bakel a ngi nii nit ñaa ngi ca kaw toit yi waaw ci kaw terrasse yi xale yi ñëpp a génn à perte de vue dafa mel ni sax Bakel mi ngi bëgg a jël ndam li en terme de mobilisation sunu yaay yaa ngoog yaay booy mi ngi ci kaw terrasse bi di tàccu Ousmane Sonko Barthélémy Dias Khalifa Sall Déthié Fall Cheikh Tidiane Youm Moussa Tine et la grande dame Maïmouna Bousso Yewwi Askan Wi et aujourd'hui à Bakel. xoolal sunu papa bi ci kaw terrasse ba ndeysaan di filmer lii nag mooy askan bi yëpp nee na waaw
cool na baax na mi ngoog Bakel nee na waaw Bakel dafa bëgg a bokk ci dynamique bi nga xamante ne moo di dynamique bu changement bi Bakel a ngi nii fii moo di Bakel département bu mag ci région wu Tambacounda waaw mi ngoog ñoo ngi Bakel di benn ci ñeenti département yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci région bu Tambacounda en terme d'électorat mën nañu wax ni bu weesoo département bu Tambacounda li nga xamante ni moo di Bakel moo ëpp électorat bu Bakel mi ngi ci 63 780 électeurs 63 780 électeurs loolu moo nekk ci département bu Bakel donc mën nañ ne Bakel fii nii bu ñu ko gagné rek dina am benn yokkute bu am solo ci nga xamante ni moo di électorat Yewwi Askan Wi fii nga xamante ni moom moo di région bu Tambacounda.
Bakel, est-ce que ça va? Mettez le loxo ci kaw may seen. Est-ce que pare ngeen? Asalaamaaleykum mbokku département de Bakel. xamoon ngeen ni mënuñu dugg Matam rombe noonu département de Bakel. moo tax bi ngeen taxawee ci tali bi demandé ñu dugg personne n'a hésité. dañu ñi nga xam ni ñoo ngi xaar suba ba tey kenn mënul ñëw rombee leen noonu kon coalition Yewwi Askan Wi dugg na biir Bakel bodo bodo yee waaw waaw gis nga bi ñu duggee ci biir Bakel la gaa yi xam ni non patron yi nag yegg si te nii la demee ci biir Sénégal yëpp kon le président de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi le président Khalifa Ababacar Sall mi ngi leen di nuyu le président bi nga xam ni moom mooy tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi le président Ousmane Sonko mi ngi leen di nuyu le président Cheikh Tidiane Youm borom nasaraan yu neex yi mi ngi leen di nuyu mi ngi leen ci ginnaaw ak kappu weex bi le président Moussa Tine nga xam ni kenn du ko présenté fii ci législature yu passé mi ngi leen di nuyu mi ngi ci délégation bi ki sol tenue de camouflage bi may fàttali armée nga xam ni dama ko daan sol mu gën ma ci jekk nag mi ngi ci délégation bi muy la présidente Maymouna Bousso mais Bakel da ngeen am lu benn département amagul ba tey ndaxte kii nga xam ni moo jël Benno Bokk Yaakaar biir Ndakaaru ñaf leen bàcc yu amul fenn moom moo dugg si biir Bakel muy le député maire Barthélémy Toye Dias. dafa am étape yu bare yu ñuy xaar kon dañuy accélérer programme bi fii nag dañuy jox très rapidement
kon dañuy wax ni am nañu bare di taxaw ci rond-point bi di xaar kon ñu dem foofu c'est à 30 mètres ñu mën a def la déclaration bu ko defee ak ñu bi yëpp dégg ñu kon bojo waaw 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 aja la achene am na ñoo xamante ne nii bu ñuy weddi xaru baja baja yi mu ngi ñëw si kaw lay ñëwee ñoo ngi jëm ci rond-point bi c'est à 30 mètres pour continuer discours bi message bi président Ousmane Sonko war a jàllale fii nii ci Bakel c'est à 30 mètres donc dañuy progresser ndànk-ndànk nit ñu bëri ñu fa taxaw di ñu xaar après ñu def foofu discours bi di fàttali rek ni département bu Bakel mi ngi bokk ci région wu Tambacounda boo ko jëlee en terme d'électorat bu weesoo département bu Tambacounda moom moo ëpp électorat parce que moom mi ngi autour de 63 700 électeurs muy di lu am solo ci conquête bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi daf ko war a def fii nii dans la région de Tambacounda donc Bakel comme je disais tout à l'heure bastion la boo xamante ne boo xasee ba jël ko daanaka jël nga une bonne partie du Fouta te loolu lu am solo la Yewwi Askan Wi nekk ci dynamique boobu noonu reconquête la dans le Fouta ici à Bakel tey fii la ñu nekk avant ñuy jàll après message yi président Sonko di joxe ñu war a jàll fi nga xamante ne moom moo di Kanel Ourossogui après ñu àgg Matam incha allah. waa Bakel dama bëgg ngeen taal torche yi pour Yewwi Askan Wi taal leen torche yi ma xool taal leen torche yi na torche yi tàkk na fii weex ñi bëgg
jërëjëf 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 gis nañu accueil bu exceptionnel bi ngeen réserver la coalition Yewwi Wallu fii ci département de Bakel kon comme ni ma ko waxee léegi dañuy bàyyi ñenn dañuy jël kaddu gi jox ko Barthélémy Dias mu nuyu ak mbokk yi nekk Bakel bu ñu paree ak moom ñu jox la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko depuis Bakel mu wax. Grand dafa kawe de Mourchid dafa kawe torop kon dañuy changer un peu ordre bi ñu jox l'honorable député Mali Camara mu wax ak département de Bakel. À la suite de Mali Camara ñu jox Barthélémy Dias mu wax ak yéen. À la suite de Barthélémy ñu jox la tête de liste nationale de Yewwi Askan Wi. Mali Camara mu mën a wax ak askanu Bakel. Asalaamaaleykum waa département de Bakel. Asalaamaaleykum président Sonko. Asalaamaaleykum Barthélémy Dias. Asalaamaaleykum Khalifa Sall. Asalaamaaleykum waa Yewwi Askan Wi. Asalaamaaleykum jigéen yi xale yi jeunesse. Vive la jeunesse. Vive la jeunesse. Vive le président Sonko. Alhamdulillah ñun waa Bakel département Bakel tey moom dañoo kontaan fu yàlla yam président Sonko bi nga ñëwee Bakel ñu kontaan na da ngay gis Bakel lu mu mel nga gis leen yoon bi lu mu mel nga gis nga xam ne ñun Wallu Yewwi Sénégal dañu bëgg député yu bare ci Assemblée nationale. boo gisee Assemblée nationale Macky Sall dafa def loi yu bari bu soobee Yàlla inchallah bu ñu amee bala député yu bare daañu dégager loi yi. xam nga ne tey boo gisee xiif nañu mar nañu amatuñu dara ci biir Sénégal même sax oto yi nga xam ne carburant amuñu ko dafa jafe le pas cher boo gisee am na góor yi ak seen jabar dañoo def divorce bi mooy lan nga xam ne Bakel ak Sénégal amuñu dara ñun de macha allah Sonko dal nga suñu xel sa ñooy bi tey kontaan nañu trop nañu góorgóorlu nag bu ñu waxee 46 départements 28 départements ay Yewwi lañu indi ko ay Yewwi lañu 18 départements mooy wàllu Sénégal indi leen ko fii waaw ki nga xam ne bëgg nga Sonko
Camara mooy Abdou Karim Cissé waa Bakel yi sonn nañu de nga xam tam ni dafa doy wax dëgg yàlla boo demee kaay yu bare muy santé muy agriculture muy yoon yi muy pêche muy commerce muy l'emploi des jeunes bu ñu jëlee 2 ans rek ngay def boo pare nga génn ci et financement des femmes amuñu ko wax dëgg yàlla dañu góorgóorlu kenn bëggutul xaalis kenn bëggutul 1000 francs kenn bëggutul 2000 francs nañu góorgóorlu rek nañu votal bii ngeen votal bii mooy wàllu wa kay jërëjëf ma wax tuuti ci Saraxule Mara Musoninko xana min na leen kii Sénégal fay avancé ne iga do Sonko iga do Barthélémy Dias iga do Khalifa Sall kutu khayere pourquoi pas oxa Bakel département on ta avancé ne Bakel di département koronam dum xodo on a voté wàllu Sénégal da Abdou Karim Cissé Faye Jawaran Kenyani Mari Camara Faye Bakelin Kenyani pourquoi xanta wote ni da vote pour man ensemble ke ananya député yi bare ananya député gebe opposition na député kita pour premier ministre lona assemblée nga loi pour beni ko maha oni bagay angana wari na ci yugo yakhini me inati yakhare me harno kisi Bakel modini Bakel imamini khado dema khanam tru ko khana duam din kinoya malla sama wali dagni Bakel ya haru oda manne kita ona financement ono na burullay ono jokongaga ono sugungaga on to gore kita ino lingilangani Bakel jeunesse où sont les jeunes la jeunesse où sont les jeunes réveillez-vous il faut voter Wami Sénégal puisqu'on peut avoir beaucoup de députés dans l'Assemblée nationale. Merci. Merci, honorable député. Honorable député, la parole est à vous, M. Cissé. Assalamu alaikum mbokk Bakel. Tout d'abord, ñu ngi remercier le sauveur du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko. Ñu ngi Ousmane Sonko le sauveur parce que sans Ousmane Sonko, Sénégal du fi nekk naan dañuy campagne. Parce que Macky Sall fitna bu ñu bëggoon yëkkati ci Sénégal, Ousmane Sonko moo ko arrêté. Alors Ousmane Sonko c'est un missionnaire pour le Sénégal, c'est un missionnaire pour l'Afrique, c'est un missionnaire de Dieu. Et ci biir délégation bi ñëpp xam nañu ku ne Ousmane Sonko Barthélémy Dias mi ngi ci wetam. ñoom ñaar ñoo tere nelaw Macky Sall ak seen guide parce que nit koo gis day am guide seen guide monsieur Khalifa Ababacar Sall ñu ngi koy sant Sénégal yëpp ñu ngi koy gërëm et en même temps maa ngi koy remercier parce que rencontré woon naa ko jour bu ñuy signé accord wàllu Yewwi nee naa ko exigence la ci Bakel pour que nga ñëw na nga ko wax Ousmane Sonko exigence la foog mu ñëw Bakel keroog demoon naa siège Ousmane Sonko pour exposer la même doléance alors loolu lu muy tekki mooy ñii du ñu war kat ñii ay nit yi nga xamante ne lépp loo leen wax dañ koy tëgg donc ñu ngi leen remercier tout d'abord ñu wax ci élection yi dafa am deux aspects mooy tax kenn warul voté waa Benno Bokk Yaakaar premier aspect mooy ci Macky Sall lépp xam nañu
te ci Macky Sall il y a 3 raisons. Première raison mooy bu ñu xoolee wàllum démocratie mi ngi mel ni chef de village Bakel mu am ku def coup d'état toog nekk chef de village mu ne chef de village bi sa doom du fi teg tànkam ba mu dee ndax loolu la defoon Karim Wade. Karim Wade papa moo nekkoon président de la République du Sénégal Macky Sall nee ko malgré que sa papa nekkoon président doo fi teg sa tànk. et Khalifa Ababacar Sall Macky Sall li ñu koy def mooy li ñu koy résumé li ñu koy qualifié mooy workat ndax Macky Sall fu mu nekk Khalifa Ababacar Sall moo ko def ndax en 2012 il était l'homme politique le plus représentatif de Dakar mooy jàppale mais Khalifa naa ko wax man Macky Sall musuma ko wooteel bien que maa ngi ànd ak Khalifa Sall bu ma duggee deuxième tour dama xalaat ma def bulletin nul billahi parce que lii bettu ma moo tax te bépp nit bu ne lii bettu na ko man bettu ma te pourtant maa ngi woon ci coalition boobu beneen aspect mooy toujours bu ñu ko xoolee ci wàllum économie wàllum koom-koom Abdoulaye Wade bu mu nekkoon président Sénégal dafa nekkoon ci crise en 2008 dama lay jox benn misaal nga dem boutique nga dem usine ñu ne keesu suukar bi téeméer lay jar bu dee juróom fukki la daan jar dañ ciy teg juróom dërëm loolu moo xewoon temps Abdoulaye Wade mais ci temps Macky Sall ñu ne kilo suukar bi léegi usine juróom dërëm lay jar ñu ne 700 lay jaay loolu moo xew Sénégal moo tax Macky Sall li mu def sax ci anciens yi gars yi ñi ne performance économique ma ne non loolu xéewal bu yàlla joxe Sénégal la ndax yàlla moo indi or yàlla moo indi zircon yàlla moo indi phosphate loolu 700 000 bu muy dugal Sénégal pour le moment ni muy joxe anciens yi motul sax te anciens yi nga xamante ne représente plus de 65% des fonctionnaires joxu leen sax 1/7 lu pétrole or war dugal donc loolu du performance économique ce sont des atouts naturels lu ñu yàlla may yàlla la ñu war a sant waaye waruñu sant Macky Sall bu ñu paree lool ñu ñëw ci Ibrahima Baba Sall Bakel laa nekk nii di wax man Ibrahima Sall ganuma nekk waa Bakel ndax man sama yaay waa Bakel la man Jawara bu ñu ma xamee yàggul ndax bu ma jógee Bakel Dakar laa magee ñëw di jàngale Bakel ràññee ma dugg politique Bakel ràññee ma donc Ibrahima Sall ganuma nekk waa Bakel bu ñu xoolee ku nekk origine am man maa ko gën a nekk waa Bakel alors bu ñu koy xool Ibrahima Sall pendant 10 ans fukki at yoonu Bakel Gande yoonu Bakel baaxul te ñun bu ñu toogee suñu gis-gis weesu na loolu dañuy mettre en place la construction de la route transfluviale de Saint-Louis à Arundu donc maramu Bakelinko ndatigane na résumé ngakebe ko ko Ibrahima Sall fet Bakelinke nan xotinke xadi ni ke tambe ba ñaan Bakelinke nan xote mais Bakelinko xorona mundi abara so ngana so ngir ni tuma igna ga parti ni ko xana yilam coupé pes ga gil sinebe pes angene yere abla wadi ga gil sinebe angene yere ke ñawren Bakel ti sere franc ka franc ngana ñay na yilam coupé Bakelinko Ibrahima Sall sino timyam sino tamam fo de bariya donc on a fait rien affaire on a neddo ko bandum ko neddo merci beaucoup bon kempalle xana ngote ke kayti kebe suma jogore ñay ani symbole bari en même temps couleur jaune ñani xana fay xat et en même temps Abdoulaye Wade photo ñani trois fini ku ñaan ci ki wa ko do dem ke kayti donc ya ke xana en guise de rappel ñu leen di wax ni rek fii nii ci département wu Bakel c'est la liste moom la
danoo war continuer ba Matam moo tax dañu jox rapidement Barthélémy Diaz mu nuyu ak yéen bu paree ñu jox président Ousmane Sonko mu mën a adresser un message aux Sénégalais ñu continuer à Matam. Vous avez la chance d'avoir le maire de Dakar avec vous. C'est sa première étape ci tournée nationale bi ñu entamé ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax parce que il a quitté Dakar toute la nuit pour mën a ñëw fekk si li biir Bakel. Donc merci beaucoup monsieur le maire. À vous la parole. asalaamaaleykum mbokki Bakel mbokk yi daal ci ñaari baat est-ce que namm ngeen jël mbalit bu nekk ci assemblée nationale seppi ko sànni ci biti mbalit buy jaay ay passeport diplomatique mbalit buy trafiquer ay faux billets de banque mbalit bu nekk ci assemblée bi di fa bëgg a dooleel ko ci génn mbalit bu leen naroon toogal ci assemblée bi wante nag ñu décidé toogal fa Macky Sall est-ce que nam ngeen seppi mbalit boobu sànni ci biti mbokk yi na wax ci leer le 31 juillet wutuñu député namuñu député le 31 juillet lu ñuy ñaan yàlla di ko sàkku ci yéen mooy majorité bu nekk seen loxo na ngeen ko teg suñu bos ndax ñu mën leen toogal fële ci assemblée nationale mbokk yi élection yi dafa am solo bu leen ko fooye dinañ fi ñëw nag ñoom mooy waa benn bokk bàkkaar boobu dinañ fi ñëw suñu ñëwee jox leen ay t-shirt na ngeen jël suba ngeen mën a fobeere seen kër yi suñu leen joxee xaalis na ngeen jël seen xaalis la wante dama ne le 31 juillet su ngeen bëggee dund bi wàññeeku Sénégal na ngeen voté l'intercoalition Yewwi ak Wallu dama ne mbokk yi le 31 juillet su ngeen bëggee Sénégal ñu xeex fii ab góor jigéen na ngeen góorgóorlu ba woteel intercoalition Yewwi ak Wallu dama ne mbokk yi su ngeen bëggee nooteel bu am Sénégal yebel bu am Sénégal jaay doole bu fi am mu dakk fi ci réew mi na ngeen góorgóorlu wote intercoalition Yewwi ak Wallu mbokk yi nag dama am mbégte lool ñëw tey ànd si fii ak suñu tête de liste di Ousmane Sonko tàccu leen loolu bu baax a baax parce que kii mu neex Macky Sall mu nàkkali Macky Sall moom mooy suñu tête de liste wolof Njaay nag nee na yàlla suy defar da mel ni kuy yàq Macky Sall ci ay caaxaanam dafa daal di galgal suñu liste wante na mooy toi le 31 juillet na mooy toi kon nag mbokk yi xanaa balaa may jël kaddu gi jox ko baayu Macky Sall parce que moom mooy baayu Macky Sall mooy baayam te baay bi ñëw na dama ne mbokk yi balaa ma koy jox kaddu gi ngeen may ma gërëm ma sant suñu kilifa suñu mag le président Khalifa Ababacar Sall dama ne dafa am ay gox dañuy wote Yewwi Askan Wi yeneen gox yu mel ni fii Bakel dañuy voté Wallu Sénégal na ko ñëpp déggee noonu njabootu Yewwi Askan Wi ak njabootu Wallu Sénégal ak bépp doomu réew mi bu gëm ëllëgu Sénégal xob bu baax bi mooy xob bu ngeen di gis mu am ci mboq bi mboq bu jaune bi mooy bu baax bi mooy xobu Ablaye Wade boobu bu baax boobu fii Bakel ci kees bi su ngeen demee ci kees gi na ngeen ko bàccal Macky Sall bu baax a baax na sàpp ci kees gi kon nag mbokk yi daal loolu moo nekkoon kàddu yi ñu am nag yaakaar ci yéen yaakaar boobu nag ci yéen nekk la des su ngeen góorgóorlu ba le 31 juillet ñu am ndam parce que nag mbokk yi tubaab nee na trop de pouvoir tue le pouvoir te ab baadoolo kenn du jël lépp di ko jox moo tax daal comme Macky Sall le février 2024 lay dem lu mu am ci nguur gi daal mooy son pouvoir exécutif nañ ko bàyyil
wante lii di seen nguur yéen mooy le pouvoir législatif teg leen ko suñu loxo ndax xol yi mën a féex Sénégal jëm kanam ma leen di ñaan ngeen tàccul ma bàyyu Macky Sall atagaay bojo bojo yee seen baay ñëw na waaw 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 waa Bakel xam ngeen ne dañoo am gaynde te kii Assalamu alaikum mbokki Bakel. Assalamu alaikum mbokki Bakel. ñoo ngi leen di nuyu di leen sant ci tertu bi ngeen ñu teeru tey man ak ensemble leader yi teew fii nga xam ne di campagne bi dooree ba léegi amul dara lu ñu sakkanal ci ay effort pour mun a sillonner tout le Sénégal jàppale suñuy candidat balaa may door sama wax damay njëkk a sant waa Bakel bu tax ma leen di sant mooy élection présidentielle 2019 donte mosuma woon teg tànk fii ci Bakel waa Bakel dañoo voté ñu bëree bëri pour man jox ma la 2e place à l'élection présidentielle. moo tax tey nag ma am yaakaar ndax ku la mosuloon a gis mosula xam élection jot. mu jox la carte yu bëri bu élection jotaatee nga dox sa tànk ba egsi ci moom jàpp naa ni da nga koy jox victoire éclatante le 31 juillet 2022. mbokki Bakel ndax doyal ngeen ci Macky Sall ndax doyal ngeen ci Macky Sall dama ne 2012 2022 ñaata at la 10 ans est-ce que 10 ans yooyu waa Bakel yéeg nañu changement fii ci Bakel est-ce que yéeg nañu changement ci seen faju wala ci njàng mi wala ci xëyu ndaw ñi wala ci mbay mi wala ci commerce bi est-ce que am na benn pàcc boo xam ne fii Bakel ku ko doon comparé 2012 ak 2022 am na changement waa léegi koo dénk réew 10 ans mu lajj complètement daal di dem juum ci ay priorité foog ni priorité Sénégal mooy ànd ak tubaab bi ñu koy nax muy tabax ay pont ay stade ay route alors que nit ñi lekkuñu naanuñu amuñu liggéey fajuwuñu waa est-ce que kooku di nga ko joxaat réew est-ce que Macky Sall yelloo nañu joxaat ko réew su ngeen bëggul nag loolu am xam ngeen fu muy doore te lii yàlla daf ñoo may parce que mbir yi mënoon na demee noo xam ne élection législative yi après présidentielle lay ñëw bu boobaa fitna bi dina métti trop 2023 waaye yàlla moo ñu bëgg ñun Sénégal ba jiital élection locale d'abord teg ci élection législative présidentielle doog a ñëw ñu dugg nag ci élection locale lu bëri ci Sénégal wane ni ñoom wan nañu Macky Sall gannaaw dama ne ñun ñëpp xam nañ ni Macky Sall li muy yor lépp 80% yi Ndakaaru la ko def Ndakaaru milliards Sénégal yëpp nee na def na ko Ndakaaru pourtant bi ñu demee élection waa Ndakaaru dañ ko wan gannaaw jël sama doomu ndey Barthélémy Dias jox ko xiir gi mu labbali leen ba fi mu ne nii xamani ko lu ba léegi kon tey bu amoon ku war a voté pour Macky Sall Dakar la war a doon ndax effort am yëpp la ko def waaye waxuma département de Dakar
dama ne juróomi département yi nekk Dakar yi dañoo woon gannaaw Macky Sall nga dem fu mel ni Mbacké Macky Sall am na lu mu def na Ila Touba def na fa hôpital temps yi def na fa leneen ak leneen waaye bañ a demee Mbacké waa Mbacké dañ ko woon gannaaw daal di tànn Yewwi Askan Wi nga dem Thiès noonu nga dem Ziguinchor noonu loolu lan lay tekki mooy li nga xam ne commencé na muy changement bi am na ay dëkk yu ko porté ba pare te dëkk yooyu nag mooy les privilégiés du régime de Macky Sall waaye nag nañu waxante dëgg de Bakel bokkagu ci ndax Bakel dafa voté ji Benno Bokk Yaakaar li ëpp ci Bakel bokk léegi nag Bakel dafa am responsabilité parce que su ma ko doon natt dama naan tey commune bu ne département bu ne dama naan gor la fu gor yi di daje nag kenn ku ne war na fexe ba ne. est-ce que Bakel est prêt à donner ses 2 députés à l'intercoalition Wallu Yewwi? Bakel est-ce que bëgg ngeen Macky Sall def 3e mandat? est-ce que bëgg ngeen mu déposer 3e candidature? loolu am na lu koy anticiper xam ngeen mooy lan su ñàkkee assemblée nationale le 31 juillet dootu leen dégg waxu 3e mandat au Sénégal kon suñu yàlla mayee loolu mun ñoo éviter ay bain de sang mun ñoo éviter ay xeex ci mbedd mi buñ ko yàq ngir yàlla rawatina nag suñu papa yi suñu yaay yi nekk ci kër yi ñu leen di manipuler naan leen ñii dañu nitu jàmm weesuwul ñun ndax ñun musuñoo dóor nit musuñoo saaga nit musuñoo tëj nit musuñoo rey nit loolu yëpp Macky Sall rek a koy def au Sénégal kon enjeu yi dafa rëy li ma ñaan waa Bakel c'est pas parce que tey leader yi ñëw nañu rek Bakel yëpp génn ñun suñu xol sedd na de lii kenn mënu ko am Sénégal ci Bakel waaye lii dañ ko war a matérialiser gis nga lii dañ ko war a matérialiser xam nga dañ koy matérialiser mooy une victoire éclatante le 31 juillet pour victoire bi am nag bu ñu taalee suñu oto dem kenn ku nekk ci yéen les 9 jours de campagne yi des kenn ku nekk ci yéen na sol dàllam porte à porte fii biir Bakel ak village yi nekk ci biir dem leen ngeen waxtaan ak Bakelois ak Bakeloises yi parce que la victoire est à portée et la cohabitation est largement possible. ñun bu ngeen di joxee majorité assemblée nationale il y a 5 ans jox ngeen Macky Sall majorité assemblée nationale ba xeex saaga xuloo trafic de faux billets trafic de passeport loolu la ñu xamee assemblée bi kon kooku amul bilan bu ngeen di joxee majorité première loi bu ñuy voté mooy nu ñuy def ba dund gi wàññeeku parce que sénégalais yi sonn nañu deuxième loi bu ñuy voté mooy loi de finance bi war a ñëw en novembre bu ko Macky Sall andee ñu gis ni moom tubaab yi la fi nekkal fi askan wi tubaab yi nax ko ne ko demal tabax ay monument demal tabax ay échangeur demal tabax nañ ko ne Macky dañoo bëgg nga yokk budget mbay mi dañoo bëgg nga yokk budget njàng mi dañoo bëgg nga fexe yokk budget buy créer des emplois dañoo bëgg nga yokk budget hôpitaux yi waaye dañoo bëgg nga yokk budget infrastructure yi ci biir réew mi ndax réew mi yemul ci Dakar Bakel est enclavé il faut le désenclaver feneen ak feneen noonu yeneen loi ñuy voté mooy Barthélémy Dias wax na ko léegi ñun dañoo am suñuy aada du góor jigéen loolu mënul am Sénégal te dinañ voté loi bi mu leer nañ kon dama koy dagg fii parce que ñu ngi xaar Kanel ñu ngi xaar Matam waaye dañ leen mën a wax mooy ñun ak yéen du relation xaalis du relation naxaate relation cofeel la te dëgg lal ko dëgg quelques années ci gannaaw ba ñuy door kenn xamuñu ci yéen bu ñëwee tey ba am lii joxuñu leen xaalis sexaluñu leen lem dégguñu leen dañ leen won ni ñun réew mi jaral nañu suñu bakkan loolu tax ngeen wóoluñu kóolute boobu nag il faut mu matérialiser wu sur le plan électoral fii Bakel benn bulletin la ku fi sopp Yewwi Askan Wi ku fi bëgg Khalifa Ababacar Sall ku fi bëgg Serigne Moustapha Sy ku ci bëgg Aïda Mbodj ku ci bëgg Déthié Fall ku fi bëgg Barthélémy Dias
Maymouna Bousso Moussa Tine Cheikh Tidiane Dièye Habib Sy Malick Gakou keneen ak keneen ku fi bëgg Ousmane Sonko booy voté fii bu leen def erreur bi ngir yàlla bàyyi leen bulletin Yewwi Askan Wi fële boobu bàyyi leen ko 2024 jël leen bulletin bu jaune bi di bulletin Wallu nga xam ne nataalu président Abdoulaye moo ci nekk moom rek ngeen di jël lem ko sànni ko ci biir bu ngeen ko defee voteel ngeen ma man mii voteel ngeen Yewwi Askan Wi ndax ñaari député yi benn bi Wallu la benn bi Yewwi Askan Wi la ñun boobu rek la ñu am ba ca des nag Barthélémy wax na ko ñoom sonn nañu ci campagne bi de parce que fu ñu dem ñu yooxoo leen sénégalais ñoo leen wàccu dañuy xaar ba mu des ñaari fan ñetti fan ñu dem génne xaalis bi ñu sàcc ci keesu état bi les milliards qu'ils ont détournés moom la ñuy récupérer ñëw di essayer acheter les gens est-ce que 5000 francs 10 000 francs jar na nga jox sa carte nit pendant 5 ans mu lay toroxal est-ce que jar na ko kon bu ñu andee xaalis bi jël leen bu ñu andee t-shirt yi jël leen bu ñu andee saako ceeb yi jël leen waaye bu ñu demee ci bañ gàcce gi seen bulletin boobu nga xam ne moom lay wooye mbóot bi kafaar bi marron beige bu ko kenn laal jël leen bulletin Wallu dugal ci urne bi ñu gagné fii Bakel gagné feneen ak gagné feneen la page de Macky Sall sera tournée le 31 juillet 2022. ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen promettre nag une prochaine tournée nga xam ne dañuy ñëw yenn Bakel fanaan Bakel saafanteeg yéen xamanteeg yéen préparé 2024 asalaamaaleykum. li ngi noonu c'était le discours bu Bakel président Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak Déthié ñu délivrer message fii nag précision bi moom moo di Wallu la ñuy voté fii nii nga xamante ni moom moo di département bu Bakel benn député Yewwi Askan Wi beneen député Wallu bu Sénégal donc loolu mooy la situation à Bakel donc comme ni ko président waxee tout à l'heure on avance très rapidement direction Matam.